burne ya ayyuhalladhina amanu e yéen ñi gëm yàlla laa tattaqisu bu leen jàppee alladhina ñi nga xam ne ittaxasu jàppee nañ diinakum seen diina ñu huzuwan ay yijji muy ñaawal am na ñoo xam ne diina ji fowukaay rek lañ ko def wala iban dégg nga ak ay caaxaan rek min alladhina si ñi nga xam ne utu joxeef nañ leen alkitaaba téere min qablikum fa la leen jiitu wal kuffaara ak yéeféeri awliya foofu jàppee nañ ñooñu awliya ay xarit yàlla ne déedéet wattaqullaha ragal leen yàlla in kuntum bu ngeen nekkee mu'minina diggam yàlla wa iza naadaytum su ngeen wootee ila salaati jëm si julli ñoom naafiq yooyu ittaxasuha ñi jàppee ko huzuwan ay yéejji wala iban ak i fo dalika jàppee googu ñuy jàppee julli ay caaxaani fo bi annahum naka ñoom xawmu nit lañ ñoo xam ne laa yaqiluuna duñu am xel waaw moo tax soo bëggee bokk si ñi yàlla bëgg il faut nga bokk si ñi nga xam ne dañuy am xel waaw dégg ñoom qawmun laa yaqiluun lillah dégg nga laa yaqiluun stop billahi qul waxal ne yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere yi hal tanqimuuna ndax da ngeen di weddi min naa si ñun illa an amanna lu dul ñu gëm billahi si yàlla wala nga ne ndax da ngeen ñuy mbugal di ñu forcé lu tax lu dul ne ñun dañoo gëm yàlla rek wa ma anzala ak li nga xam ne wàccee nañ ko ilayna si ñun wa ma unsila ak li ñuy weccee min qablu la jiitu waa na aktharuhum lépp si ñoom faasixoona ñoom way gën a topp lañ qul waxal ne hal unabbiukum ndax duma leen xamal bi sharrin lu gën a yées min zalika si loolu ngeen di def mooy di ñu jéem a mbugal masubatan si ak fay goo xam ne hendallahi mu ngi si yàlla mbugal mii ngeen ñu def am na lu ko gën a métti dégg nga mooy lan man koo xam ne laxanahu soril na ko allahu yàlla wa ghadiba mu mere xale yi si moom wa jaala mu def minhum si ñoom alqiradata goro wal qanaasira ak ay mbanko wa habadat taaxuuti ñuy jaamu ay xërëm nee na ñooñu ñoo gën a yées foofu ulaayika ñooñu sharrun ñoo gën a yées makaanan place wa dallu ñoo gën a sànq sawa da nga an sawa i sabili sa yoon wa jub wa wa iza jaauhum su leen dikkee dégg nga xaalu ñi ngay wax naan amanna suñ leen dikkee kay mooy suñu ñëwee si yéen ñi ngay wax naan amanna gëm nañ yàlla ne waxat daxalu weddi nañ bil kufri si dégg nga waxat daxalu dugg nañ bil kufri si ak weddi waxum ñoom xad xaraju génn nañ si gëm yàlla wallahu yàlla alamu xam na bi ma kaanu la ñu nekkoon yaktumuuna di ko nëbb wa tara da nga gis kasiiran ñu bëri minhum si ñoom yusaari'uuna ñi njëkkalante fil ismi si bakkar wala udwaani ak nono wa aklihim ak lekk ga ñuy lekk ak suxta nger la bi sa bon na maakaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di ko def yàlla ne waaw mu ngi bëgg wax nag lu am solo yàlla nee na su fekkee dafa am ñuy def lu bon ngeen toog di leen seetaan yéen borom xam-xam yi war a wax te waxu leen su ëllëgee bu duma yee ñëwee bu ñuy duma ñii yéen da ngeen ci bokkaat mu ne ñii gis nga bàkkaar yi ñu doon def lawlaa yanhaahum lu teexoon mu tere leen arrabbaaniyuuna ñey ko jóg yàlla mooy ñu baax ña wal ahbaar ak seen fóodi ya mooy borom xam-xam yi lu teexoon ñu tere leen xan qawlihim seen wax ja al isma bàkkaar wa aklihim ak lekk dañ doon lekk ak suxta nger la bi sa bon na maakaanu la ñu nekkoon yasnahuuna di ko def ñoom borom xam-xam yi mooy toog ñii di def lu bon ngeen war leen a wax ne li ngeen di def baaxul ngeen toog noppi kon nag nañ di wax waaw te bàyyi ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllu diina di wax ñi di leen si tiital ndaw nga bul wax ci diina waaw ndaw ñi bu ñu waxul si diina kan moo war a wax si diina waaw ndaw ñi su fekkee ne ñoom dañoo bañ a wax si diina pour ndax bu ëllëgee mën nañoo dee waaw su boobaa nag soo deexee nag léegi après waaw léegi nag ndax soo waxut si diina wala yëngoo si diina ndax dalay teree dee du la teree dee innaka mayitun waaye wa innahum mayitun soo deexee ñoom itam dañuy dee fekk la fi waaw innaka mayitun wa innahum mayitun ñëppay dee li am solo mooy nit ci nga nekk si li yàlla gërëm jeex na waaw dégg
toog di seetaan jeex na loolu la wax di yàlla nee na lu tee waaw lu tax yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla may xam-xam ngeen toog di seetaan lu bon li nga xam ne ñu ngi koy def ngeen toog di seetaan bu ëllëgee ndax gis nga yàlla ni ko waxee la bi sa bon la wax bon li ngeen di dafa bon mooy toog di seetaan baaxut képp ku yàlla may kàddu rek yàlla na nga wax mu ngi noonu ma waxaat ko mu leer law laa yanhaahum lu teexoon mu tere leen arrabbaani yoona ñañ doon askanale sa wàllu yàlla ne ay nit yàlla lañ wal axbaar ak seen fóode ya mooy borom xam-xam ya lu teexoon ñu tere leen xan xawlihim ci seen wax dañuy wax al isma ci bàkkaar lu bon mooy fen ya wa aklihim ak lekk dañuy lekk ak suuxte nger la bi sa bon na maakaanu la ñu defoon ñoom ña toogoon di déglu yes na xoona di ko def dégg waxaalati wax na al yahudu yahudi ñu ne yadullahi maxluula loxo yàlla dafa gax mu ñu ne yàlla loxom bi dafa téyewu ba ëpp ndax yàlla dafa nay ñoom loolu la ñu wax ñu ne yàlla dafa nay waaye léegi xoolal ñoom li ñu yor yëpp dañ koy jaay yàlla li mu yor yëpp da koy maye ñu bëgg comparer seen bopp ak yàlla tey xoolal ndox mi nga xam ne ñoom tubaab yi ñoo koy defar essence tey essence bi ñaata lañ koy jaayee benn litre bi ñu ngi koy jaayee 990 bidon ndox nga xam ne góorgóorlu nañ ba indi ko 20 litres juróomi dërëm lañ koy jaayee wala ñaari dërëm boo demee feneen sax dañ la koy may yàlla lim yor yëpp daf koy jël di ko maye tubaab yi lu tàbbi si seen loxo ñu jël ko jaayee ko lu cher te mënoo si dara waaw mënoo si dara waaw dégg nga mu ngi noonu ñoom ñu ne yaddullahi loxo yàlla maxluula moo tax léeg-léeg yaddu dañ koy firee kàttan waaye loxo la yàlla am na loxo yi nan la mel nag loolu ñun xamuñu ko jéemuñ koo xam ndax li koy firndeel mooy yàlla dafa wax ne sa alquran ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha ne yadullahi fawqa aydihim loxo yi ñoom te jaayante bi loxo lañ teg yàlla ne yàllaa ngi jël seen loxoom teg ci seen kaw nan la yox loxo yàlla mel nag loolu ñun duñu concerné ndax xamuñu ko fii xoolal ñoom dañoo wax ne loxo yàlla dafa téewu ba du joxe yàlla ne bal yadaahu mabsuutataani kay yunfiqu kayfa yashaa ñaari loxoom yépp la tàllal di joxe nu ko neexee kon nag loxo la amma loxo ba nu mel nag loolu ñun xamuñu ko comme ni mu waxee woon ne istawa ala al arshi xam nañ istawa waaye nag kayfiya gi majhulun la ba léegi yàlla nee na day gisam nga nan la mel loolu tam ñun daf ñu réeree dégg nga yàlla day dégg waaye déggam nga nan la lan la koy defee ndax ay nopp la wala leneen loolu ñun tam dañ koo réeree waaye li am solo mooy bokk na si li ñu war a xam mooy ne yàlla samihun la waaye basir la dégg yàlla ne xullat gaxeef na mooy téye nañ aydihim seen loxo wala hiinu rëbb nañ leen bi maa xaalu si li ñuy wax bal li fi nekk yadaahu ñaari loxom yi mabsuutataani lu ñu tàllal la yunfiqu day dépassé kayfa yasha lu ko neex waaw mu ne wala yazidanna dana dolli nag kasiiran ñu bëri minum si ñoom maa unsila li ñu wàccee ilayka jëm si yow min rabbika mu jógee sa borom tuxyaanan muy ak deew wa kufran ak weddi wala xëy naa sànni nañ baynahum seen diggante al adawata ak noneel wal baxda ak mbañeel ila yawmil qiyamati ba keroog yawmil qiyamati waaw kullama awqadu saa yu ñu taxalee naaran safarak lil xarbi ñeel ger at fa aha dana ko fay allah yàlla wa yasxaw na ñuy dox fil ardi si suuf fasaadan di aji gindi wallahu yàlla laa yuhibbu du bëgg al mufsidina ñi nga xam ne dañuy yàq waaw nañu yàlla musal ci ñuy yàq te boole ñu si ñuy defar ndax alquran rek mooy suñu royukaay waaw ndax tey kilifa gu baax mu koy wax ndax tafsir bii ñuy def kilifa yu bëri ñu ngi koy déglu ndeysaan te ku bëri xam-xam la si démb lañ doon wax si wàllu mas yu bi ma wooxee ndeysaan dox na réew yu bëri te am xam-xam mu ne ma mas yu boobu ngay wax ndox la boo xam ne man yu bi maanaam mas yu bi bu ñëwee day mel ni dex man yu bi si kawam lay féey ba jëm fa mu war a jëm su matee lam war a mat bu yeggee rek formé nekk doom maanaam mas yu tey bu ñëwee wi xaaye googu di am mooy day ñëw lalu ba mel ni ak géej man yu bi ñëw tegee ci kawam di daw ba yegg fa mu war a jëm pour def la mu war a def mu ne nag léegi bu fekkee ne man yu mu ne na boo gisee li tax mag ñu bëri di am li ñuy tuddee prostate xaw ma mooy ñi nga xam ne dañuy toog ba ci kanam doo mën a saw ne na yooyu li koy waral ñi muy gën di dal ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ne nii borom benn jabar yi lañ wala ñi amul jabar wala ñi nga xam ne dañoo sori seen yi soxna nee na ñooñu la léegi nag nee na tey su fekkee nit ki dafay toog ba ci kanam mu am bànneex
ci sëy ba awraam yëkkati ko nga xam ne mën yu bi préparé na pour ñëw te ñëwul léegi su boobaa mën yu boobu day mujj nëpp foofu nga xam ne fa la ne woon moom masiw bi day mujj nëpp foofu léegi nag bu boobaa gambu boobu day gën di funki di gën di funki bu funkee ba funki nag day mujj lalu fi nga xam ne fa la saw ma waroon a génnee léegi su boobaa saw mi dootul mën a génn loolu nag li koy waral mooy ki nga xam ne nii bu sëyee balaa sëyaat day sori wante lool mooy ki nga xam dafa yor benn soxna te soxna si di ko tere boppam wala bu ànd ak soxna si balaa àndaat ak moom day yàgg wala ñi nga xam ne nii tey dañuy yor soxna waaye dañuy soriwante ak seen soxna bu ñu àndeek moom balaa ñu ànd ak moom day yàgg su boobaa nag ñu mel noonu lay gën di dal bu ñu demee ba nekk mag moo tax yàlla lu mu wax rek bu science ñëwee da koy dëggal waaw moo tax ma pour lii ma wax leen ko rek pour war leen ne ay borom it xam-xam yu mag ñi ngi déglu tafsir bi te bu ñu paree ñun lu ñu wax luñ ci war a yokk dañuy ñëw yokkaat ko ci science pour wan ñu ko ba bu ñu ñëwee ñu mën ko wax borom xam-xam yi déggaat ko gën see amee yeneen i njëriñ kon mu ngi noonu waaye saaw na ñuy dox fil ardi ci suuf fasaadan ak yàq ndax tafsir bi ñu koy déglu fii ñoo gën a tuuti li koy déglu ci àdduna bi mat na ay junni nit bu paree mu ne wallahu yàlla laa yuhibbu dégg nga lu bëgg al mufsidina ñi nga xam ne ñoo yàq mu ne walaw anna ahlal kitaabi su fekkoon ne ko jug téere yi amanoo gëm nañ nee nañu yàlla jox téere yi suñu gëmoon wattaxaw ñu ragal yàlla la kafarnaa danañu baala anhum si ñoom sayyi'aatihim seen ñaaw feef yi wala adxalnaahum danañ leen dugal jannatin naimi aljanay xéwal waaw wala annahum su fekkoon ne ñoom aqaamu taxawal nañ at tawraat wal injila wa ma unsila ak li nga xam ne wàcceef nañ ko ilayhim si ñoom min rabbihim mu jugee seen borom konoon de la akalu danañu lekk min fawqihim seen kaw min taxti arjihim ak ci seen suuf mooy ne yàlla dana leen defal xéwal goo xam ne xéwal gu bëri la dégg nga jox leen waaw ba léegi jullit itam loolu la yàlla wax ci ñoom su fekkoon ne alquran ji ñu yàlla jox topp nañ ko jaar fa mu war a jaar konoon su boobaa danañu lekk dana naat lépp danañ am waaye nag wa man a'rada an zikri ma'ishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati a'ma dégg kon nag muy noonu yàlla nee na su fekkoon ne taxawal nañ tawraat ak injil topp ko nam waree konoon la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim nee na konoon naataange gi dana nekk ci kaw nekk ci suuf mooy garab yooyu meññi ci kaw danañu meññi lool waaye gàncax yooyu meññi ci suuf danañu meññi lool mu yaatu lool waaw danañ ko xel soo jàng sa suratul a'raf wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi dégg bu ñëwee foofu leeral ko incha allah minhum am na ci ñoom ummatun mbooloo moo xam ne muxtasidatun ñu digg doomu lañ wa kathirun ñu bëri minhum ci ñoom saa ab bon na maa yaamaluuna li ñuy def yaa ayyuha rasulu yow yenent bi alayhi salaatu wasalaam balligh benn yoon bi rek la yàlla jàkkale yenent bi ne ko yow yenent bi balligh na nga jotal yaa ayyuhal rusulu yàlla wax na ko yaa ayyuhan nabiyu waaye yaa ayyuhar rasulu bëriwul ci alquran balligh na nga jotal maa unzila li ñu wàccee ilayka jëm ci yow min rabbika mu jugee sa borom wa in lam tafxal soo defut loolu kon nag fa maa balaxta jotaloo de risalaat dégg nga jotaloo leetaru yàlla ba yow yóbboo ko fa mu war a yóbbu risalatahu wallahu yàlla yaasimuka dana la dégg nga musal min annaasi si nit ñi lii nag gis nga baatu wallahu yaasimuka min annaasi bii yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax adduna bi yëpp bu ñu dajee woon pour rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ ko mën a rey looloo tax nag yàlla nee na ko danaa la musal si nit ñi te ba mu ko waxee booba yonent baa ngi dund yéeféer yi jéem nañ lu ne waaye mënuñoo rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee bay génn àdduna dafa tëdd génn àdduna loolu nag kenn ku nekk da koo war a gëm wallahu yaasimuka min annaas xam ne muslu yàlla rek mooy musal moo kaaraange yëpp si suñu borom subhanahu wa taala la nekk wallahu yaasimuka min annaas inna laa naka yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit alkaafirina ñi wéddi qul waxal ne yaa ahlal kitaabi yéen ko jug téere yi lastum nekku leen xalaa shay'in ci dara xatta tuqiimu ba ta ngeen taxawale at tawraata tawraat wal injila ak injil wa ma unzila ak li ñuy wàccee ilaykum jëm ci yéen min rabbikum mu jógee ci seen borom wala yazidanna dana dolli moom alquran kasiiran ñu bëri minhum si ñoom dégg nga wala nga ne wala yazidanna dana dolli moom alquran kasiiran lu bëri minhum si ñoom ma unzila li ñu wàccee ilayka jëm si yow min rabbika sa borom dana dolli si ñu bëri si ñoom tuxyaanan ak ndeew wa kufran ak wéeti ndax tey
su fekkee da ngaa weddi Isa alquran ñëw nga weddi waat ko kon kay sa mbeew dafa gën a dolleeku dolli na la tux yaa leen wëkku fet waaw ndax am na saxaaba yoo xam ne ñoom yàlla dafa def dañoo dund si diinay Isa am na si benn saxaaba tur bi laa teewlu wut waaye dund na si jamonoy jaahiliya juróom-ñaar fukki at dund si lislaam juróom-ñaar fukki at dégg kooku nag bu amee chance gëm yonent yàlla Isa yonent bi ñëwaat mu gëmaat ko loolu chance bu rëy la kon falaa ta'sa bul jàq xalal qawmi si nit alkaafiriina ñuy weddi yàlla inna allaziina nekk ñi nga xam ne amanu gëm nañ te fekkee nag diina dafa ñëw nga topp diina jooju beneen diina ñëw fekk la fa nga changé la nga ñett jotoon a jaamu sa diina jee yëpp loolu yàlla da koy denc fayaat la mu ngi mel ni rek nga am 1 milliard ñu xëy suba changé xaalisu Sénégal bi lépp da ngay yóbbu sa milliard bi ñu wecc la ko changé la ko defal la ko beneen xaalis waaye doo perte mukk kon nag day continuer rek jaamu yàlla gi continuer di baax dégg kon nag muy noonu falaa ta'sa bul jàqalal qawmi ci nit alkaafiriina ñuy weddi inna allazina naka ñi nga xam ne amanu gëm nañ walladina ak ñi nga xam ne haadu nekk nañ ay yahud wa saabiuuna ak ñi jéng ñi wa nasaara ak nasaraan yi man amana képp ku gëm billahi yàlla wal yawmil axiri ak bis bu mujj ba wa amila muy def saalihan lu baax ñooñe de falaa xawfun déet benn xeetu ragal alayhim di nekk si ñoom wala hum déet ñoom yaxsanuuna ñuy jàq laqad te dëgg-dëgg axas naa jàpp nañ misaaqa bani israila kole rek banu israila yàlla nee na jël naa ko wa arsal naa yónni naa ilayhim si ñoom rusulan ay ndaw yu bëree bëri waaye saa yu yàlla yónnee yenente ba ñëw indi leen lu leen neexut ñu bañ kul dégg nga wa arsal naa ilayhim rasulan kullama jaahum saa yu leen dikkee dégg nga rasul ndaw bima la tahwa loo xam ne neexut anfusuhum seen bakkan fariqan kuréel kazabu ñu weddi wa fariqan beneen kuréel ba yaqtuluuna ñu rey leen waaye yow da ngay nekk ak nguur nekk buur képp ku ñëw wax la mu wax mu neex la nga jël téye waaye su fekkee la mu wax daf laa naq di rek nga jël rey loolu jaaduwut yàlla nee na ñoom nii lañ daan def mooy képp ko indi loo xam ne neex na leen ñi jël jox xaalis waaye ko indi bi ma la tahwa anfusuhum lu leen neexut kazabu ñuy weddi ko wa fariqan dana kuréel bi yaqtuluuna ñi rey leen dégg nga beneen kuréel ba ñuy bàyyi leen wa hasibu njorto nañ ne alla takuna du nekk fitnatun fitna si ñoom waaye nañu xam ne fa amu gumba nañ ba nanguñu gis dëgg wa sammu tëx nañ ba nanguñoo dégg dëgg waaye li yëpp defoon nañ ko suma taaballahu alayhim yàlla baxal leen dégg nga suma amu ñu dela dégg nga gumbawaat wa sammu ñu tëxaat kon nag comme nag def nañ li yàlla jéggal leen ñu defaat ko kasiirun ñu bëri minhum si ñoom ñoo ko mujj def ñooñu duñu jub wallahu yàlla basirun aji xam la bima yaamaluuna si li ñuy def laqad sa dëgg-dëgg kafara weddina allatina ñi nga xam ne qaalu wax nañ ne inna allaha naka yàlla huwa almasihu mooy masih ibnu maryam nee na ñi wax ne isa yàlla la ñooñu dañoo weddi yàlla dégg nga ñooñu dañoo weddi yàlla moo tax ahlul kitab dañoo am ay façon dafa am ñoo xam ne ci biir ahlul kitab ñoom dañoo gëm ne isa jaamu yàlla la kon yàlla mooy yàlla am ci ñoo xam ne dañoo gëm ne isa yàlla la waaye yàlla la yaayam yàlla la ñooñu la yàlla wax ne ñooñu nag ñooñu lay wax ne laqad kafara allazina dégg qaalu inna allaha huwa almasih ibnu maryam wa qaala wax ne almasih isa nee na yaa bani israila yéen banu israila ubudu jaamu leen allaha yàlla rabbi mooy sama borom wa rabbukum ak mooy seen borom kon moom génne na leen ci shirk ne leen nag man duma yàlla waaye yàlla rabbi wa rabbukum kon mooy sama yàlla te yéen mooy seen yàlla innahu lii mbir tey mbir mooy man yushrik képp ku bokkaale billahi si yàlla na xam ne fa qad harrama allahu yàlla xaraamal na alayhi si moom aljannata aljanna isa moo waxoon li mu ne xam leen ne képp ku bokkaale yàlla ak keneen yàlla xaraamal na si yow aljana ñeneen ñëw taxaw di jaamu isa te wa ma'waahu tapp waayam annaaru mooy sabara wa ma li zalimina déet di ñeel tooñkat yi min ansaarin ku leen di dimbali mu ne laqad sa dëgg-dëgg kafara weddi na alladina ñi nga xam ne qaalu wax nañ ne inna allaha naka yàlla saalisu salaasatin moo ñetteel ñett ña
ñette ña mooy kan Isa yaayam ñu ne yàllay ñetteel ba waaw ñu ne inna laa salisu salaasatin dégg yàlla ne wa ma min ilahin amul benn yàlla illa ilahun wahidun lu dul kenn ki yàlla wa in lam yantahu bu ñu daytalut bàyyi li ñuy def amma yaquluuna si li ñuy wax kon de la yamassanna dana laalal allazina ña nga xam ne kafaru weddina minum si ñoom azabun mbugal alimun bu leen di métital bur neen waaw ñoom afala yatubuuna kanaa duñu tuub dellu ilallahi jëm ci yàlla dégg nga wa yastaxfirunahu ñi jéggalu seen borom subhanahu wa taala konoon de danañ xam ne wallahu yàlla gafurun aji baxale la rahimun aji yërëm la léegi nag yàlla soog a ñëw di tontu den wax ne Isa du yàlla yaayam du yàlla mu ne mal masihu dit aji laal mu wér ja ibnu maryama te muy Isa ibnu maryam nekkut illa rasulul lu dut ndaw boo xam ne nii kat xalat jàlloon na min qablihi ñeel ko ar rusul yonent waaw mu ne Isa yonent la rek boo xam ne ay yonent jiitu woon nañ ko yonent bi tam ba mu ñëwee loolu la waxoon wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu yonent la yonent bi daal yàlla waxaat ko ne ko qul ma kuntu bid'an min ar rusul wa ma adri ma yufalu bi wala bikum mu leen wax leen ne man jiituwuma fi si yonent am na yeneen yu fi jaaroon ñoo xam ne ay yonent lañu woon comme man kon nag Isa nekkut illa rasul qad xalat min qablihi rusul ay yonent jiitu woon nañ fi jaaroon mu ne wa ummuhu yaayam mu ñëwaat wane ne yaayam tam du yàlla mu ne wa ummuhu yaayam siddiqatun ndaw la soo xam ne nii ku dëggu la mooy jigéen la koo xam ne ku dëggu kaana nekkoon nañ yàqulaani di lekk ak taxaama ñam loolu nag wax la lim la bëgg wax mooy yàlla du lekk te ñoom dañ doon lekk te xam nga kuy lekk rek bu yàggee lekk ga dana génn am fu mu jëm moo tax mu ne kaana yàqulaani taxaama ñoom dañ daan lekk ñam rek yem foofa waaw mu leen kon bu fekkee ne da ngeen bëgg a wax ne ñoom yàlla lañ duñ yàlla ndax ñoom kaana yàqulaani taxaama ndax loolu bokk na ci nag li nga xam ne tam léeg-léeg day nekk ak kiiraay ci nit ki pour nga nekk ak ab yonent tam léeg-léeg li tax yàlla wax leen ko mooy dafa xam ne su leen waxee ne da daan lekk di naan rek nga xam ne kon du ab yonent la waaye du yàlla ndax ñoom dañ daan wax naan boo demee ci suratu furqaan yàlla nga ko fay wax mooy bi gaa yi di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax dañuy topp koo xam ne yakulu taama wa yamsi fil aswaaqi koo xam ne day lekk ñam ba pare di dem marché ñu ne ñoom dañ topp koo xam ne day lekk ba pare di dem marché waaw kon dañoo bëgg a wax ne comme ñoom la léegi nag loolu la ñuy tuddee shuhudul mumaasala Cheikh Umar Fouti yi wax na ko dégg nga si Rimah Seydi Hadji Malick te wax na ko mu ne kiiraay bi nga xam ne moo gën a rëy mooy shuhudul mumaasala mooy ngay xool ne kii sama morom la mooy lan day lekk ni man may lekk day dem si toilette yi may dem si toilette yi kii sax maa ko ëppale alal nee na kooku dana tax yow waliyu bi nga dëkk ak doo ko mën a xam waliyu yi fi jaaroon yëpp li tax seen nit gëmuñ leen mooy shuhudul mumaasala mooy lan kii day dem marché may dem marché kii léeg-léeg mu ñàkk dépasse ñëw si man ma may ko dépasse kon nag maa ko gën déedéet loolu taxul nga gën ko dees innal fadla bi yadillahi yuti man yasha léeg-léeg yenent yi yàlla mën na leen a jox ba pare bañ leen a jox alal kon nag bul xoolee ne kii du waliyu ndax ay yéreem dafa tilim dégg waaw Baye Niass bindoon na ko si téere bu ñu wax zajrul qulub mu ne bul di xeeb kenn ndax faru ba si timray ni axbar walaw aqsama bil mawra la abar waaw mu ne bul di xeeb kenn mu ne léeg-léeg nga gis borom yére boo xam ne yére bu poussière la waaye walaw aqsama bu waatoon bil mawla ci yàlla rek la abar la day dañ talu mooy la mu wax du tudde loolu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko waaye moom mu ngi ko bind sa téere bu ñuy wax ruhul adab mooy téere bi mu njëkk taalif te foofu la ko bind mu ne bul di xeeb kenn na nga jël ñëpp nga respecté leen ndax bëri na benn doomu aadama boo xam ne yaa ngi koy xeeb su waatoon tey ne yàlla dana taw yàlla ja day taw waaye su waatoon ne tey du taw kon nag walaw aqsama bil mawla la abar teg kon ndax fa rubba si timray ni axbar walaw aqsama bil mawla la abar kon bëri na koo xam ne nii yéreem yi poussière na lool waaye su waatoon rek loolu ki ñu doon jàngal daf ñu ko doon nettali mu ne dafa am benn waay boo xam ne nii dafa am soxlaam bu mag mu ñëw si benn kilifa di ko jàmbat kilifa gi ne ko
waaw yow ba ngay ñëw sa wetu kër amul ko fa nekk koo xam ne nii boo ko gisee yëre yam yi sol taxul koo normal mu xelaat ba ci kanam mu ne ko waaw am na ab dof de bu fa nekk moom de bët bu set foofa rek lay toog mu ne ko nag kooka ngay wax dof sa soxla moo koy faj waaye jugee fa nag daw jëm sa kami tuddee dof ba mu demee ba yegg sa kooka rek dem ba jub ko rek mu këf ay dàllam rek tëb naan ko du man de du man mu ngay def keroog la ko gëj a gis nekk wali yàlla bu daan toog foofa la di deen ak moom fii ci Koungheul gii benn borom xam-xam koo xam ne nii fii la dëkk ci Koungheul nettali na ma ne dafa am Dakar moom koo xam ne moom xamoon na ko gaa yi daan ko tooñ tuddee ko ab dof nee na benn bis moom amoon na tànk buy métti moom bi ma doon nettali moo yore woon tànk buy métti boo xam ne yàgg na ci moom nee na sonal ko benn bis nag mu tukki Dakar rek far yàlla def wan ko ci gént mu gis kooka ñu doon tuddee dof te moom miinoon na koog lool gaa yi daan ko sànni xeer nee na bi mu ko gisee ci gént rek mu ne ko waaye yow sa tànk bi mu ngi métti ba léegi ki ñu tuddee dof nee na moo ko wax loolu ne ko waaye yow sa tànk bi mu ngi métti ba léegi mu ne ko waaw tànk bi kay mu ngi métti ba léegi nee na mu ñaanal ko ci tànk bi ci biir gént bi nee na ba mu yeewoo ci la tànk bi sedd ba tey jii muy wax ak yow te ki ma lay wax ni Koungheul gi la dëkk nag waaw dégg kon nag bañ di xeeb jaami yàlla yi ndax yàlla xéwala moo ko moom te mooy seet jaam bu ko neex mu jox ko ko kon nag buñ di xeeb kenn ngir ne amul alal wala moom taxul mu nekk koo xam ne ko am daraja la ci nit ñi waaye am na koo xam ne nii majhulun fil ardi wa ma'lumun indallah bari na koo xam ne ku ñu réeree la ci kaw suuf waaye ku ñu xam la ci yàlla bari na koo xam ne ma'lumun fil ardi wa majhulun fi samawat bari na ku ñu xam ci àdduna waaye ku ñu réeree la sa kaw ndax lan ida waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kadiba xaafidatun yàlla nee na bu ëllëgee yowmal qiyaama dafa am ñoo xam ne dañ leen yëkkati ba sa kaw ndax nit ñi dañ leen a suufeeloon fekk léppam ci ñoom waaye am na ñoo xam ne xaafida dañ leen di suufeel ba ñu suufee ndax dañ leen a yëkkati woon ba teg leen place boo xam ne nekkuñ foofa dégg nga kon nag xaafidatun rafia dégg aywa kon nag muy noonu maa ngi fan mu ne kon nag mal masih ibnu Maryam mu ne wa ummuhu yaayam siddiqatun ku dëggu la kaanaa nekkoon nañ yaakulaani di lekk attahaama ñam mu ne unsur xoolal kayfa yubayyinu naka lay leeralee lahum ñee leen al ayati ay su mansur xoolal ka dégg nga annaa yufakuuna naka lañ leen di dégg nga annaa yufakuun naka la ñuy sosalee seen borom subhanahu wa taala qul waxal ne waaw ataabuduuna ndax da ngeen di jaamu min dunillahi ku bokk te yàlla maa koo xam ne laa yamliku du mën a lakum ñe leen darran ak lor wala nafhan du caagi ni njëriñ wallahu yàlla huwa moom as-samiu mooy aji dégg al alim mooy aji xam qul waxal ne yaa gis nga wàllu xubóodiye bii ñuy def jaam yi maanaam jaamu gi ñuy jaamu xërëm yi ay nit ñi yeewu rek ñoo ko fi indi defoon doon ko naxee nit ñi de leen indi jaamu gi bu ngeen ko indee xërëm yi lañ koy jox gis nga ilahul misri yi ni ko gaa yi daan defee di nax gaa yi naan leen yàlla jaa ngi nii dégg nga dañu ni indi lii yàlla ji barkeloo si lépp buñ ko indee ñoom kahana yi ñoo koy jël ñoo koy lekk ñoo koy dajale def ko seeni poos yëpp ay politique rek la yoon yoo xam ne gaa yi moo tax léeg-léeg nit dana fen di fen ba mujj gëm ay fenam waaw fen comme ni ko gaa yi di nettalee rek bukki mu ne daw leen ñi ngay séddale fee yàpp fekk da doon nax nit ñi gaa yëpp daw jëm si mu ne waaw est-ce que man waxuma dëgg waaw moom léegi dafa naxoon nit ñi waaye comme nit ñi gëm nañ ko ba ñëpp daw di dem moom mu taxaw moom kenn mu ne waaw man est-ce que waxuma dëgg daw topp seen kaw léegi nag léegi-léeg day dal nit day mujj di fen ba mujj gi day mujj gëm ay fenam waaw loolu baaxut dégg mu ne xul waxal ne yaa ahlal kitaab yi laa taxlu bu leen jéggi dayoo bu leen ëppal fii diinikum léegi-léeg itam nga gis koo xam ne day ëppal ci diina te yonent bi sallallahu alayhi wasallam day nee na dañuy bañ ëppal lii na dafa am nuñ ko tëralee bu nit ki naree ëppal rek di xaabaabal loolu dañ ko koy tere ci misaal buñ ne la jàppal sa loxo raxas ko ba si cooñ ci nga raxas ko ba mu yegg si sa mbagg mi loolu ëppal la bokk ci charia kon l'islam li mu bëgg mooy ñu ne la waaw del julli tusubaar ñeenti rakk nga de tey kay damaa kontaan damaa sawar tusubaar juróom-ñetti rakk laa koy julli loolu sawar googu du tax mu baax kon nag laa taxlu bu leen ëppal fii diinikum si seen diina xayral xaqi lu du dëgg wala tatabiu bu leen topp mukk ahwa a qawmin banni aw nit ñoo xam ne
qad dallu réer nañ min qablu li njëkk wa addallu ñu réera laale kasiiran ñu bëri da ngay gis ñu réer te seen réer googu ñu mujj réera laale si ñeneen waaw xoolal léegi réer gi léegi ni mu bëree xam nga dem na ba fan xam nga fu mu dem léegi xoolal say daayire yi ngay gis yépp ñii dem di ko def di def ay gàmmu ña nga xam ne ñoo daan woy di jàng ñi ci ëpp léegi musique la ñuy def di feccaloo nit ñi léegi ñoom dañuy mujj réer ba pare réer laale nit ñi bu ñu demee ba ci biir tànte yi ñu ne l'islam ngay def ngay jàng di woy di dem ba eeru musique ngay jël ba mujj di feccaloo waat nit ñi ci biir tànte ba loolu du sharia kon nag qad dallu wa adallu kasiran dañuy mujj réer waaye dem ba mujj réer laale ñeneen wa dallu han sawa'i sabili ñi sànk ba bàyyi yoon wi nga xam ne mooy yoonu yàlla moo tax gis nga ko tey ku nekk jàngkat bu fekkee mënoo musique rek gaa yi bàyyi la fa waaw waaye bu fekkee da nga ñëw taxaw ne man Abdou Aziz Mbaye lay roy su boobaa gaa yi kenn du la topp waaw waaye boo demee nag di roy ñi nga xam ne nii ñoom dañuy musique gaa yi topp leen waaw te loolu yëpp nag xam nga lu ko fi indi musique woy bii nga xam ne nii woyu daayira yi ñu def ko musique xam ngeen lu ko fi indi festival Salam bi nga xam ne nii moom la Youssou Ndour organisé woon festival Salam boobu nga xam ne bañ ko indee léegi nag ñu jël jàngkatu daayira yi indil leen si booleel leen si ay ndënd ñoom itam ñu commencé changer seen i air commencé nag di fekk si gars yi si seen musique bi léegi musique boobu nag ñu mujj ko jël ko dugal ko si daayira yépp yàq daayira ba nga xam ne nii tey kenn xamatul li nga xam ne moom la ñuy def kon nag qad dallu wa adallu kasiran waaw wa dallu an sawa'i sabil nañ ko bàyyi te xam ne baaxut waaw nañ ko bàyyi te xam ne baaxut ñi def la nga xam ne moom la fi mag ñi doon defal moo tax Seydi Hadji Malick Sy bi muy wax gàmmu dafa wax ne ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu mu ne gàmmu de dee leen ko taxawal di màggal juddu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye su fekkee ne naru leen a yóbbu si loo xam ne mooy yàlla bu leen ko naree yóbbu rek fala baleen ko waaw kon su boobaa nañu ba waaw wa dallu han sawaay sabil lu hina soreleef na yërmande yàlla mooy rëbb nañ alladina kafaru min bani israila rëbb nañ leen ala lisaani daawuda yént yàlla daawuda ba mu ñëwee wan na leen ne yàlla rëbb na leen wa isa bni mariam ak isa doomu mariam daalika loolu nag bi ma asaw si li ñu moy wa kaanu ñu nekkoon yaxtaduuna di jalgati kaanu nekkoon nañ laa yatanahuna du ñu sori xam munkarin ci lu bon li nga xam ne faalu def nañ ko la bi sa bon na maakaanu la ñu nekkoon yafaluna di ko def tara gis nga kasiiran ñu bëri minum si ñëw yatawallaw na ñii méngoo allazina ña xam ne kafaru weddi nañ la bi sa bon na maa xaddamat la jiital na ko lahum ñeleen anfusahum seen bopp an saxitallahu yàlla mujj sànji leen mooy mu meree alayhim si ñoom wa fil azabi sa mbugal mooma hum ñoom xaaliduna way sax lañ dégg dégg wa maa unsila mu ne walaw kaanu bu ñu nekkoon yuminuuna di gëm billahi si yàlla wan nabii ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi gëmaale wa maa unsila la ñu wàccee ilay si yonent bi sallallahu alayhi wasallam konoon de mattaxasuhum duñu jàppee yéeféer yi awliyaa ñi ay xarit walakin waaye kasiiran ñu bëri minhum si ñoom faasiquuna way génn topp lañ la tajidanna voilà xam naa heure bi jot na kon nañ taxaw foofu rek te xisib bi jeex na julli jot na lu si jub rek suñu borom subhanahu wa taala la lu si dëng ki doon wax la te lu si jublu woon mooy jubal in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh